ndax Souleymane Omar Diagne day tudd ay tur Omar Diagne nag comme nee na moom daa bokk ci ñi gëm ne tarixa daa war a jeex ci àdduna bi booba la gàgganti boppam comme da koo gëm te ñun ñu gëm tarixa saagaa ngoog saagaa ngi noonu aussi mu waxaat ay catastrophe yu bari yoo xam ne jàpp naa ne mbooloo mi sax am na ñu ko déggul Omar Diagne dem na bay wax ne Sëñ Tuubaa bokkul ci nit ñi gën ana nan la ko waxee baatu français la ko làkk mu ne nekkul ci dafa loin ci ñu yàlla créé wala comme moom nee na Sëñ Tuubaa bokkul ci ñu gën gëmul tarixa yoonu muy maîtrise ko la gënoon mooy mu maanu tarixa ñun Sénégal amuñu problème ku gëm ak ku wet Senghor jiite na Sénégal 20 ans gëmul diine l'islam amuñu moom problème soo demee fii ay église yi ay armée li chrétien ñu ngi fi amuñu ñoom problème ñun amuñu problème ak ku gëm ñun problème bi ñu am mooy nañ bëgg Sëñ Tuubaa def ko ni ko yàlla def nasarani wa laysa minni yanzahu wa innani bihi imman wa mafsaw Sëñ Tuubaa nee na yàlla may na ma lu mu dootul jël yàlla def na ma noo xam ne dootu ko dindi te noonu ma yàlla def ci laa nekk ab làquwaay nekk ci wéeruwaay ñun ci Sëñ Tuubaa lañu wéeru waggaral ñu Sëñ Tuubaa bëggal ñu Sëñ Tuubaa bëggoo Sëñ Tuubaa maanul ci Sëñ Tuubaa ñun ay jurit lañ ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun yàlla dellu nañu wax ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bépp julit buy wax asadu an la ilaha illallah war ngaa yéene sa moromu julit yi Omar Diagne yéene wuñ ko sawara yéene wuñ ko dee yéene wuñ ko naafeq liñ ko yéene mooy bu bëggul Sëñ Tuubaa na ko baax ndax qulubu jumlata allazina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslimin macha allah jërëjëf ak Touba Mbella TV macha allah jërëjëf